Bataaxal TV maa ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk xam nañ ngeen nag fu ndaanaan nekk rek damay dem seeti ko sekk ak moom waxtaan wu am solo ba tax na nag tey maa ngi fii ci Hamo 6 ñu seet si koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci domaine bi nga xamante ne moom lay yëngatu macha allah mu bëri casquette loolu ñëpp bëgg ko nag Sénégal yëpp bëgg ko ci waxam ju yiw ci mën a defar ci mën a waxam ju baax tey nag Badiane Bossé la ñu seet si fas yéene sekk ak moom waxtaan wu am solo Badiane Bossé ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoon seeg internet Bataaxal TV. macha allah tubaarkàlla maa ngi leen di nuyu di sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi di nuyu àdduna bépp tubaarkàlla di wax sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg téwér Mbàkke balay sax noonu laa koy ñaanale sama yaay di ko ñaanal tubaarkàlla mbay yàlla gudd fan te wér kuli asaak ma war asa sanaale yu ji fan mbay penn ma xujaak biram góor sama yaay jooju tubaarkàlla guddal fan wéral macha allah di ko ñaanal sama baay ba it tubaarkàlla ba ca barsax di koy ñaanal yàlla na xippe ci àjjana yi ak kum fa fekk de bépp booy dawlu di jaabi féeti ginnaaw yàlla na leen yàlla génn ñi fa mës a dugg yàlla buñ fa jaar yàlla na yàlla defal ñu jàmm doolu ñu sutura suñu réew bi di gërëm nag sama borom kër di ko nuyu bu baax a baax moori ma ca ndar moori ma ca waalo sama waa jooju tubaarkàlla nga xam ne borom kër day baax téye soxnaam noonu nga ma téye tubaarkàlla jiir ma sottani ma mbaa yàlla ma lu ma def saf na la tubaarkàlla maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di leen jaajëfal yéen ñëpp baax maa ngi leen di nuyu baax a baax di nuyu nag tubaarkàlla ki nga xamante ni mooy Mati Kàcceer maa ngi lay ziar baax a baax ku baax kooku di leen ziar yéen ñëpp nag tubaarkàlla di ñaanal nag Amina sama doom Camara man mi nga xam ne tubaarkàlla kooku ba ñu xale la woon dafa yàgg di leen jaajëfal baax a baax macha allah jërëjëf. nuyoo bi am na solo Badiane Bossé dañuy daal di dugg ci waxtaan wi yaa ngi jàkkaarloog sa écran nag di seetaan lu yàgg muy théâtre démb foofu rek laay ubbee ak yow théâtre démb li amoon démb ku daan seetaan théâtre dañ ci daan jëlee jàngat jëlee ci yu am solo. waaw xam nga li tax man scène bi dama ko bëgg parce que dina la dimbali ci lu bare théâtre démb ñàkkul woon kersa théâtre démb vulgaire lu woon théâtre démb mag ñak ndaw ñi góor ak jigéen dañ daan toog di ko seetaan mu yiw lépp nag macha allah te dañ lay wéral lépp dañ lay wane lépp dañ lay leerale lépp moo tax man ku dugg sa place boo ñëwee rek ba fekk théâtre démb laa toog di ko seetaan mu yàgg lool nag macha allah waaye njariñ def ci jëlee lu bare parce que bu fekkee ni opté woo théâtre moo la opté ndax dafa nekk sama don man dama koo donn ci samay waajuru tubaarkàlla ci ndey ci baay donn ko ci li nga xamante ni tubaarkàlla dafa nekk sama deret moo tax su ma gisee théâtre sama xol bi day seet ndax dama ko bëgg macha allah moo tax boo ku ñëw rek fekk ma fi mu doon nag lu yiw bokk nag ak yu tey tubaarkàlla yi mujjee génn moo gën a mujjoo génn nag moo gën a neex ndax tubaarkàlla nit ñi xàmmeetuñu fi ñu toll nii parole théâtre xàmmeetuñu fi ñu toll nii gaamu théâtre xàmmeetuñu sañseb théâtre xàmmeetuñu lan mooy personnel nit ki ak personnage nit ki ci théâtre ba tax nag ku nekk nu mu la neex na nga ko sentir nga koy defee mais ñu njëkk ñi nga xam ne tubaarkàlla ku ci mel ni Arwa Ba mi macha allah tubaarkàlla nga gis nii mu def mu yiw lool tey mu wane la mi ngi toog ci këram tubaarkàlla di wax li muy wax dara vulgaire ci bokkut ak Badiane Bossé bi nga xam ne bu toogee dana dem tegi xef dinaa tegi weex dinaa puudaru dinaa make up tubaarkàlla te ci sama kër def ko façon boo xam ne day bokk da ngay leer ne bu démb ak bu tey duñu benn boo bëggee dégg dëgg moom wax dëgg yàlla théâtre yëpp benn la mais bu démb bi moom nu róowut ak bu tey bi am na nag ñu koy roy mais ba tey duñ benn parce que démb tax ñu naan tey macha allah. yéen bu njëkk ba yenn rôle yi daanoo leen ko joué wala jommoon ngeen ko joué léegi sooy gis xale yi di sangu ay piscine tëdd benn lal di sol ay nuisette yi nga xamante ne ci néeg dafa nëbbu woon ñu jël ko teg ko devant l'écran lan la lay def. ma jaaxle lool nag wax dëgg yàlla nag ndax man da duma ko def man benn pièce lañ ma ko bëgg a def loo ma taxaw tem ni ca du ca dal te taxut ma amit nag wax dëgg yàlla dañ ma caa fekk si parce que ña tax ñu fekk si ma ca macha allah ay kàngami théâtre lañu ndax ku ci mel ni Lamarana Diallo la kàngam la te ba may bañ mi ngi taxaw tubaarkàlla macha allah te loolu dafa nekk loo xam ne tey bu ma ko nangu woon tey samay doom macha allah mën naa bañ a vulgaire nag mën na bañ a demee ne mais jamono dana dem bañ indiwaat ko vaar samay doom xool ko di yëg dara moo tax toujours koy def na nga ko bàyyi xel xale yi koy def nag kenn ku ci ne ak service la xëy na kenn ku nga la nga tàmm wala kenn ku ci ne xëy na scénario ban la jox mu lay yooy weccet moom nga def mais am na ci loo xamante ni nanu koy def mais am na ci loo xam ne nañ koy wàññi ndax góor ñi ay góor lañu góor mënoo fexe ba waxal ni góor mais yaay gàkk-gàkk bu xarsee topp jeex na ci àdduna dootul gaaw a set yaay lu ko gàkk-gàkk dal day mel ni tiir ci kaw yére bu weex lu mu gàkk-gàkk da ngay fóot ba sonn du dañ moo tax yaay toujours rek ci ñuy théâtre ak ku mën a doon nag artistes yeeg ñëpp man mi toog keneen ku mu ci bokk mu mën a doon même yow miy toog sa génnoo ci defal loo xam ne bu ëllëgee say doom bu ñuy toog di la seetaan du ñu am yaraange du ñu am gàcce sa borom kër buy toog di la seetaan du am yaraange du am gàcce day doxal sa aar waaye du ko yàq parce que théâtre bi nag nga dàq saaga
taxut nit ñi mi fiise wu ci yow nga dàq col gu bon taxul nit ñi fiise ci yow nga tàq wax loo xam ne tubaarkàlla macha allah ko dégg daru gém taxul nit ñi dégg lu ñu am ci théâtre xol la ñuy dégg xel la ñuy dégg da ngay xool koo xam day théâtre dem saaga lay def moom rek la ñu bëgg moom rek la ñu bëgg moom la ñuy topp koo xamante ni waxul dara benn parole mais sañsa ba xeesal ba weex ba jongo ba rafet ba la ñuy xool ci moom ci théâtre ba am ñoo xam ne parole bay yeeta la ñuy déglu parole bay wax dëgg ñu di ko dégg parole bay wax médical ñu di ko dégg kii wax li nga xamante ni bu sama doom ji seetaane jariñu ci mu ko dégg mooy ñetti catégorie la bokkul waaye kenn ku ci da nga góorgóorlu ba catégorie buñ ci leen toppal la ci ba tàccu la ca da nga góorgóorlu ba am ci loo xam ba ëllëgee sa doom du am yaraange bu dee kii sañsa la ba xeesal ba weex sóoraale naa sañsa ba rafet danaa xeesal ba weex waaye naa bàyyi am naa doom ci ginnaaw waaye danaa ami doom ci ginnaaw bu dee kii wax la dagg yi saaga ndey del saaga mais toogal benn jour nga de sama saage naa ko wodd ndax nag amaguma doom wala danaa am doom bàyyi ko xel ki nga xamante ne tubaarkal day yëkkati parole yoo xam ne ku ko dégg dinañ yii déglu ma di la ma dégg tubaarkal macha allah kooku yeena ma na gën a yokkat kàddoom parce que ñetti ñoo fi nekk leneen new fi mais en tout cas théâtre ma nga fa mu nekkoon ba tey parce que ñi ngi bégal ñi ngi reetaan ñi ngi kontaan ñi ngi bégee da nga stressé wu jàpp léegi théâtre su xol sedd bala nga dugg yor sa téléphone dugg YouTube jàpp fa la neex seetaan ko bégee reetaan sa xol feex loolu tax na ñu naan théâtre mais xale yi nga xam ne tubaarkalla comme ni ñu koy doxale sol lu la neex macha allah dugg ci piscine loolu yaakaaruma ne nekk na loo xam ne yàq na dara ci aar bi parce que ñu koy def en général ñu bare du ñu ancien théâtre kat ñu koy def ay nouveauté lañu xale yi koy def jànguñu théâtre aar mi mënuñu ko dugguñu ci à 100% dañ leen indi pour personne pour seen image bu rafet lan leen jëlee mais ñu ci bari koo ci laa dana man jànguma théâtre dañ ma ci dugal rek ni ma defal li ma def ko mi ngi noonu. tey jii li nga wax am na solo Badiane Bossé ñu gis ne tey théâtre kenn mënatu ko seetaan ak sa njaboot tey jii yow est-ce que li nga seetaan série ak say njaboot nga jékki-jékki saa dégg ci loo xamante ne day doy waar ba nga obligé zappé li nga xamante ne loolu ngay seetaan. loolu toujours non loolu du jeex. loolu du jeex da ngay dugg ci YouTube bi topp xale yi léegi ñoom ñëpp a yor téléphone léegi ñoom ñëpp a yor téléphone man sama kër boo duggee wifi bi damay jékki ci bay ak rek ma rocc ko parce que ñoom ñëpp ko toog sa nekk la muy seetaan mënu ko ni limité fii ndax ku ne yaa ngi sa téléphone da ngay jékki toog seetaan boo daal di bës daal di ne waa yaay kii da nga koo xam man la kii kan la nga ne ma kii li mu wax ni yaay kii ni man la ko ndax de xaw ma ko dëgg yàlla parce que man nekkul ni théâtre kat yëpp laa xam ñi mujjee judd bokk ci aar bi ñoo ci xam bariwut mais ñi nga xam ne tubaarkàlla ñoo ko doon defandoo mu yàgg lool xam naa leen bu baax mais ñi nga xamante ne tubaarkàlla macha allah ay nouveauté lañu ñu fekk benn genre Amina bu taxaw rek gis tubaarkàlla mu xees mën a sañse ñu jël ko ni ko defal ma lii léegi bokkul ak ki toog jàng ko ki toog jàng mise en scène ki toog tarbi ko ki daan toog ci banc de touche yi ki toog arko yi ba man nor ki daan jaabante di dem répété dama ko dikk bokkul ak Amina mu taxaw rek jékki-jékki rek ñoo tax ñu kaa defal mu defal ma loolu bokkul yemul kooku nag buñ ko joxee benn rôle bi wala ñu ko defal nanga mu ñëw def ko automatiquement rek da nga koy comprendre. mais ñooñu yàquñu seen aar. non yàquñu sunu aar na parce que fa ndox daan taa boo demee fekk fa tepp dañuy jël seen wërsëg rek ñoom ñiy jël kay ñi nga xam ne ñoo xam fi aar yi fi artiste yi nekk ñu teg leen fa xool ñi nga xam nekkuñu artiste ñu jël leen fa ñooñu la mais ñiy jël defuñu dara dañuy lekk seen wërsëg parce que ñoom fekkuñu leen fañ toog jël leen ci merci da ngay ñëw kaa defal ma lii nga ñëw ñun la fay naa la temps da ngay liggéey parce que xale jigéen ku ne da ngaa bëgg a teral sa ndey bëgg a teral sa baay ku ci nekk da ngaa bëgg a jóg pour dimbali sa mbokk pour dimbali say waajur dimbali sa famille dimbali sa njaboot waaw boo fekkee benn Badiane Bossé mu toog xamul dara mënul dara dul toog rek yor téléphone am la xam nga dikki du ko damaa bëgg nga joué ma benn séquence su Badiane dinaa la fay 500000 damay jóg danaa ko def par force même bu ma ko jàngu danaa ko def par force parce que bëgguma 500000 boobu raw ma parce que am na lu may xaar sama ginnaaw noonu la mel ak xale jigéen yi mujjee dugg ci aar bi duñ ci jàng dara duñ ci mën dara mais dañ lay bindal lii la lii bu la ko waxee di nga ko def. mais ñooñu aussi est-ce que du siiw moo leen ci dugal ñenn ñu bokk ci série parce que léegi jàpp nañu ne série mooy moyen bi gën a gaaw pour tekki. waaw mais nag xale jigéen déggoon na ba tey li ma la wax ci ñi nga xam ne ñi ngi toog ñu woo leen laa wax ci ñi toog ñu woo leen seen liggéey la ñu ne mais waxuma ñi gàddu seen saak ñu di leen wër dem di wëri tournage ñu gàddu seen saak sañ ca ba rafet ak woo ma téléphone jël ma ngir yàlla loo ma fay ma jël wala jaru sax nga dama fay naa ci feeñ ñooñu man taxuma ñu may wax parce que ñooñu dañuy yàq aar jël ma ngir yàlla moo ci amee benn séquence rek baax na sarax ma damaa bëgg a feeñ rek xeesal ba weex tal duñ ci bañ dara ñooñu waxuma leen parce que ñooñu dañuy yàq aar mais ñu toog seen kër ñu woo leen même buñ ko jàngee buñ ko jàngul buñ ca jongam ak luñ ca mën a mel luñ ca lekk day sax jàmm parce que dañ leen a woo man damay toog du ma dem fun ma woowul man xalaatuma loolu ci àdduna
sama mbaar mii naa ci toog ça fait longtemps ba toogaat ci at tubaarkàlla macha allah loo wow du ma ci gis waaye tey nga imaginal tey nga toog fii nga toog fekk yee di tourné nga sangu ba set gàddu sab saak di ki toog ci ruq waa doo ma jël benn si nga boo ma jëlee ma feeñ rek baax na kooku dafa yàq artiste day yàq aar parce que day yàq artiste yëpp noonu lañ mel mais xale bi toog néegu ndeyam toog ci penku yaayam demul dikkul sañ ca ba rafet buñ ko woowee même bu ma doonul artiste di ko li laa bëgg fay ma nga fay ko mu dem te liggéeyam la parce que artiste métier la liggéey la donte que ñun artiste nag liñ ci war a lekk lekkuñu ko ci xëy na am nañu cay lekk ba ni ca sooyi waaye ñun day lekk guni ci lu tax ñu naan lekk nañ ci aar am na ñoo ñu mu fay waaye ñi ëpp a lekk ñëpp ña ca bopp ba ñooy lekk aar bi théâtre bi ak lu mu mën a doon nag ña ca bopp bay lekk ba suur. ñi ci bopp bi ñan la. ñi ci bopp mooy ñi moom si ñi ko jiite. maanaam su ma la déggee fi mu toll ni maison de prod tey mais dañ lay contacter pour benn série wala leneen ak leneen aussi dégg naa seen cachet dafa cher yéen ñi nga xamante ne yéenay def théâtre yéenay anciens yi dégg naa seen cachet dafa cher est-ce que du loolu tax duñ leen woo ci yenn série. cachet kan lañ fi woogum cachet bu cher moo théâtre ndax amati na cachet léegi jamatuma ko nag cachet. maison de prod duñ leen. comme maanaam man nag lii sama problème mooy man comme ñooñu noonu comme nii ñu ko defee ñi ma gis nii ci art bi tubaarkàlla yàlla dogal nañ wax dëgg yàlla man fi ma jaaragum. muy wiiri ci ba may théâtre bu njëkk nag ak léegi du bokkut nag ndax bu jamono yooyu bokkul tubaarkàlla waaye nag bi ma liggéeyee tubaarkàlla macha allah soit di wiiri ñoom ci wiiri tubaarkàlla di ma jox sama xaalis mu jaar ci loxo Soumboulou Bàcc mu teg sama loxo waaye yeneen yoo gis ñamantoos lay doon ñamatoos am mos. wiiri daal ñoo la fi ba sa fay lu nit di dégg daal wala loo xamante ne daal takku na. boo bëggee dégg-dëgg laa wax ñoom dal moom tubaarkàlla xëy na nag séquence sama fa am aw ma ko feneen xëy na it la ma fa def ma ko feneen xëy na itam tubaarkàlla macha allah itam la ma fa liggéeyu ma ko feneen mais comme maanaam dinañ la ñamal di nga ñam waaye ñam bi tax ñu naan ñam ba ta nga tàqamti ko man foofee laa ko ñame su ma gisaatee ku ma ca ñamal nag it damay jël waaye gisaguma ku ma ca ñamal lu ni toll. maison de prod est-ce que ñu ngi lay contacter. dégguma kenn woo ma waa wuju ma kenn nit ku ma woo di ma gis ndax li ku nu mën a jël ci réew mi barke Serigne Bamba Mbacke li may def dama ko mën li may def dama ko mën pire waaye dama naan dégg rek da ngay gis sax léeg-léeg ku nu la woo ni la bàjjan mboosa laa soxla ndax lugam la ñu soxla nga dem wuti sa mees létt say létti mees raw say raw def nii wàcce tagal sa tagalu musoru bàjjan mboosa dikk ni mën naa jouer rôle bàjjan mboosa ñu jox la ko. damay jékki-jékki rek yow de diw doon la soxla waaye dañoo gis nit ki def comme ça estime moo tax ñu jël ko loolu la ban njariñ la am mën ngaa dem lettu ju mees wala nga jël ci leen bi raw ci jël 2 mètre musóor tagal ne bàjjen mboose waaye jongo may bàjjen mboose ak ñuulaayam tubarkalla ak filingam ak yëfam déedéet mënoo ko jël nag. benn la déedéet international am mënoo ko jël nag mën ngaa jël lépp moom tubarkalla waaye boo nee ciix ci karawam gi karaw ngay dagg doo dagg mees doo dagg leen. jamono toll na foo xam ne tubaarkàlla diw ngay woo bu jar nga di ko mën naa ko joué rulam du fi jeex loolu fi ne jar nga di ko woo bàyyi ko mën naa ko joué loolu doo nga fi ne nag waaye man ku ma ci woo maa ngi nii toog ku ma ci woo itam tubaarkàlla maa ngi nii toog di sant sunu borom bu weer waaye en tout cas daal boo bëggee dégg di ko daal sama tànk bi jógul di wëri kenn nag pour ñu jàpp jël bàjjen mboose maa ngi toog nag sama ruq waaye nag ñoom ñi nga xam ne tubaarkàlla ñoo ngi produire nañu jël numéro yi tey woo ñi nga xam ne ay kàngam lanu seen bopp yi tubaarkàlla aar bi da cee toj da cee mbalax ci côté bu ne nag ci côté bu ne foo laal bàjjen mboose mu tonto la foofa kooku yàllaa ko def sama yaay jee ca kaw mu ko liggéeyal tubaarkàlla macha allah kon nañuy wër ci kër yi di dugg ci kër yi te bàyyi yóbbante yi ñi ngeen di yóbbante du ñu yegg si ñi ngeen di yónni du ñu yegg si ñi ngeen di yónni dañuy wuti 2 mètre vax wala 2 mètre jasneer musóoru jënd mètre leen wala mètre paquetu mees létt wàcc daaneel fii ne la may mën naa def rôle bàjjen mboose déedéet mënu ko. loolu du ñu rek pire. déedéet mënta nekk nañuy woo nit ñi contact direct waaw nañuy def loolu. dafay am solo parce que nag dëgg neexul ki ñaan fonkul mu yàllaay maye. série yu bëri dañ ci am place. dama ni kenn barke Serigne Touba Mbacke am na yoo xam ne moo ci duggoon te lakk ko ba mel ni doom. lu leer man lool te man amul rôle boo ma mënta jox ba du ma ko def rôle mandikat dama cay dugg rôle mère ay ca nga bëgg léegi rôle diskat léegi ma def jiin bu ne muut def sama crop top takk samay dal ñëw tax ak yow léegi maaleykum salaam. bàjjen mboose nga ni. benn rôle rek laa dul def benn
te duma ko laal duma ko jege te yàlla ma ci yàlla dimbali yàlla suturaal ma ci comme maanaam tubaarkàlla nga ni rugeet ne bu teel maanaam su meeku ak ay sango ay yooyu moom daf may laal ay sango ay lonkonte ay baaraam ak i jàppante ak yëf ak ay fer ak ay yooyu noonu ah déedéet mais fii ne boo waxee mën naa def sama jiin bu ni muut def sama crop top jiital sama body ca biir nag waaye boobu bu fàtte musor gaay tege ca kawam wala bàyyi musor ga daal di ñuulal boobu mu ñuul ma wàcc rasta yi mu génn def sama ay noir film muy takk yu baax yu toog def xale léegi. sa jiin war na garaaw ak karot. def xale léegi parce que rôle moo ni mel def xale léegi ñëw toog loolu am na. nga bëgg maire ma defal la maire bu mag maire bu naa fekk maire bu saytaane maire wuyu maire bandi ñëw toog. déggal loolu. nga defal ma def jeeg bu baax jeeg bu réglé jeeg bu muñ jeeg bu teey jeeg bu teey lamiñam gàtt tànkam léeg-léeg ma di jeeg doon jeeg bu saytaane doon jeegu bu yor façon bu ne daal tubaarkàlla boo bëggee dégg-dëgg macha allah yéen ñi nga xam ne yéen a ngi produire yéen a ngi yàq seen xaalis. man dama laa gis ci série yu bëri sama xel dafa am ci yu mu dem sax dafa am ñaar ci yu mu dem rek yoo xamante ne am nga ci place Badiane Bossé ñëw aussi ci série bi nga xamante ne tey ji dama naan laal na kër yëpp yëngal na kër yëpp mu di bete bete ñu ngi Soumboulou Bathily joué ci rôle ci di ci bari ci lool ci côté mais tey dañ naan Sénégal yëpp ñooy dund li ni mel ci kër yi. moom daa dimbali ñëpp bete daa dimbali ñëpp xam naa ni tubaarkàlla sunu yaay Dial Mbaye mi ko woy yàlla gudd fan yàlla ko yàlla wéral ak bépp mboole mu jullit ak sama yaay ñëpp waaye bete daa dimbali ñëpp xam nga tax mu dimbali ñëpp la ma waxoon ca ginnaaw rek ni leen coow li daa bari rek bàyyi leen sum mu toog lim leen waxal lim wax nii ngeen di ko kaas yéen ñëpp lay dimbali ndax ku sa jabar fëgg ku sa doom fëggati nii donc dana ko tijjil muy man ak sama morom a ci kon nga xam ne loolu mu daf ñoo dimbali bari ki dem lañ toog mu ni ma xanaa gisoo la ma wax géwél ba dégg laal naa la de xam nga moom ndeysaan dafa nekk nit koo xam ne tubaarkàlla dañoo rusante xam naa day bañ ma seetaan ko duur nga nu de mu ni ma bala seetaan ko man seetaan ko mu ni ma laal naa géwél de man ko géwél bi nga laal sum nag wax dëgg yàlla fi nga dugg mit na nag mu jam naa leen de wane na ne tubaarkàlla daf ñuy dimbali parce que ñun ñuy daw te leen la ñu dawe noobul garmi bete faris tëgg bi noonu géwél ba layo ba ñeeño ba waa léegi yooyu bu ko jëlee moom tumbulu ñu tegal ko mu teg ko ci taabal ji ñu joué ko bete def ba toj tubaarkàlla yëf yi neex histoire yi di gën di génn yëf yi di gën di sulliku yëf yi di gën di neex waa léegi fi ne xanaa ñoo doon wax ñëpp léegi narmeelu noonu nag xanaa fi ne wàcc nanu te xam ne fi ñu toll ni seetaan rek fi ne te d'accord te kontaan ndax saa waajooju bàcc li tubaarkàlla macha allah laf cat aca beneen question. macha allah ñu gis ne sooy wax ci moom sax da ngay xër mais séquence bi nga ci joué dafa marqué ñu bëri mooy bi nga xamante ne feeñ nga ci tey ji ñu indiwaat cosaan muy laabaan loo xamante ne mën nañ ne dafa réer ci jamono ji réer ci société bi. laabaan de moom boo fi ne ba da ngaa bëgg a jeexal sama xol bi rek ndax ñun da koy kenn reyoon ko Linde Miel. moo leen rey. moo ba nu tëdd ñun ñëpp kan nga gëj ñu laabaan yi. amatul fenn. laabaan ji la wuute nag laabaan ja du ma wooy woon raar na de daal fi ne tuwaay moom rek am ñu takk la léegi ngeen yéen dem ca hôtel ba am fa seen semaine ak seen weer bu nu muut waaye ba jamono daan baax tubaarkàlla dan lay maye sa jëkkër bàyyi la ndànk nga dallu sa bàjjen ñëw tubaarkàlla fat la ci biirum nekk sa yaay toog ñu laa dañ lay waa jox sa borom kër de mbaa doo ñu gàcceel nga ne yaay lu tax loolu nga ne ñu ngi la koy waaj jox de bu la leeree ne amoo wax ñu nga ne yaay man am naa jom duma la teg gàcce bu dee xale bu am jom nag da ngay jooy ndax loolu la yaay laaj dafa rëy fu dara mësta ñu nar faa def dara nga ne ko yaay man dama am jom bàjjan doo am la dara loo naqari bi soobee yàlla bàjjan ay ca bisimilah bàyyi la ak yaay def débat bam ñaanal la bàjjan jël la jàpp sa loxo bi tubarkalla dugal la ca wanag wa sang la jàppal la benn lan lay jàppal comme kuy sangu set dañ lay defal ba nga yegg bu fekkee da nga am karaw ñu wàññi sa karaw wàññi la sa karaw suuf wàññi la sa karaw yu poxotaan yi tubarkalla ñaanal la woddu la wodde la dara boobu am perkal bi weex tal wodde la ko sange la ko jël rabal ga teg sa kaw jàpp sab loxo nag diri la
ànd ak yow ba ci sa biirub néeg lala la dara bu weex tàll tubaarkàlla dara du la wër lala lépp weex yëkkati la teg la woo sa borom kër mu dikk mun la sa jabara ngoo ko jël caq ba nga xam li war a ñu naan caq ba sa maam soloon su muy jox sa yaay moom lan la solal jël caq ba moom bàjjen njeganaayoo na di xaar bis bu rafet ak rabal ba mu la jox ndax bu doom bu juddoo sa du njaago ba nu koy jox la sa bàjjen di jox bu lay ceetal boo tëddee boobu la nee xaf sàng la sa bàjjen moom moo ko yor xaf ko tëddaaleeg moom boole ko caq ba tëdd ak moom di xaar bis di xaar heure bu jokk bu la joxee sa borom kër nag tubaarkàlla sa borom kër xolam set jóg ni bërët jël njeganal la moo xam 100000 la moo xam 2 am na nag ñu ñuy jox seen i doom njeganal ñu jël ko def ko natte ko teggi ko natt joxe ko natt. am na ci dëkk bi. du nu jeex man dem naa laabaan joo xam ne tubaarkàlla li leen def te njeganal bàjja na ko moom ak jaam ak géwél ya ak ñay woyaan seeg tëggkat yaa ko moom waaye da ko ni di yéex dindi ca as ñaari jun la ca des mu fas ko te xale yi ana njogonal te yooyu dama danga nag def suur yu baax def sa fonde woo say morom ñu ñëw dikkal la waaye bu la sa borom kër jëlee ba xolam ba sedd bu ne bërit jóg bàjjen sama xol sedd na ci sama jabar te bàjjen ni bërit jël caq ba solal la tiim la nag ku laa saak mamada sa sanaal yu ji fan bay penn ma ko jaag biram góor biram xarit biram naar dem mu ngo ni bi ci jëloor ngoom ñoxir mi ci mbeewaan sama doom ji neewula ma naxe mbaay woy sa woy ma nga xam ne sa maam na ko jëre sekk da nga daan woy sanda mbaaw jaalo mba jooja menda anta joob mbanjoobe woyal la tagg la ci say maam tubaarkàlla macha allah loolu nekk lu neex loo xam ne su ko defee nag ñu woon ak géwél yi woo ko ci mel ne Abdou Ngom wala nga woo Adama Ngom sama baay bi tubaarkàlla ñu dikk ran tan kegen ran tan nit ña yuuxu nga dégg nit ñi jóg naan seen doom yi déglu leen dégg ngeen laabaan ja jug leen seetaani ñëpp daw seetaan waaye léegi loolu amatul da ngay takk léegi balaa ngaa takk bay pare ñun ne jabar jëkk jo yóbbu na ko fan la ko yóbbu ngeen am fa weer wala ñaari weer ñetti weer ñu dem ni dikk na jël na ko muur na ko sëy na gisatuñ laabaan nag dafa amatul sax. mi lay commencé jënd ba léegi la laabaan jeex. mi ngi am de dafa bareetul parce que dégg naa njëndum raw mi njëndum raw moomu nag man des na maa leer nag ndax njënd mi maa gëmul ni dëgg la am déet parce que man da jaaxal na ma trop parce que njënd mi booy seet am pertement la ndax góor ñi dafatul léegi fi nga ko jëndee ñoom bu ñu yeggee ci dana xam da nga ko jënd wala jëndoo ko parce que nag li nga moom mu naturel jóge ci yow bokkut ak li nga xam ne moomoo ko li nga moom mu doon sa bopp sa dereti bopp dagg ci sa sidit gii bokkut ak la nga dem ca pharmacie bay jënd ko ñu tegal la ko déedéet bokkul nag nañ waxante dëgg nag ginaar gunu rindi suqi ko toode ko tubaarkal defar ba mu baax teg ko ci palaat bokkut ak ginaar gunu congelé ba mu wow koŋ nga ñëw teg ko tubaarkal rofin da nga koy saaf boo saafee ba teg di nga xam bi gën a saf boo tax góor ñi kenn mënatu leen ndax waaye bu dee mi nga am nan daan def di woo géwél yi soo waxee ne ñun géwél yi seen bopp la ne xàll waaye xàll suñu bopp dañoo bëgg tubaarkàlla macha allah lañ daan jëfandikoo maam ña du ko jëfandikoo wàññiwul dara ñu indiwaat démb dafa am solo parce que loolu dafa neex xam nga ni lang sa laaboon ju mel ni jàmm tubaarkàlla tay woo géwél yi nan woo géwél yi ñuy laabaan woo géwél yi ñuy laabaan géer ñi nag ñoom tam nanu féete may bi nag te bañ a jël place géwél yi nag ñun sonn nan de lu bare dan lay woo géer taxaw firiku ni lir ni mën naa koo def. loolu am na léegi géwél yi dañoo nangu lépp ci géwél yi. déet géer ñee nangu lépp. géer yee nangu lépp ci géwél yi. lépp ci géwél yi. géwél yi moom boo bëggee dégg wax dëgg yàlla dëgg seen métier da jaaxle nañ ci ñoom noonu seen métier mi leen seenaani joxoon ak seen i baay ak seen i maam léegi bokkoon nañ ko géer ñi nag dañuy dem ba dootoo xamante kan nga war a wayaan ak kan nga war a waxal parce que boo waxee ñu ni géwél yi gën a muus la géwél du gën a muus ku sa ndey di géwél sa baay di géwél dangaa war a géwélee waaye sa ndey géer sa baay géer tubaarkàlla macha allah nga dikk ñëw remplacer géer da ngay taxaw ci géwél sax géer di la conco pour mën laa ba wax mën a wayaan soo ko waxee nag tey ñu ni affaire soxor la du soxor palaat ca ko xam ku ko xamul matu koo jox palaat ca ko xam am na géer ñoo xam ne dañuy taxaw tubaarkàlla wayaan ba noppi gestu ne la am danañ yóbbu ma ca seen kër nag ndax ku ci fi na jamono jee toll foo xam ne ku ci jógut sa kër nga yóbbu dinañ wayaan nga comprendre lii danoo wayaan géer la waaye day pare dag ko ci digg ba ni la am yóbbu la ca des di nga xam ne kii kër ko jàpp di nga xam ne kii dafa yor jaboot mais ki taxaw ci géew di conco géewil bi ak a puus ak a sànni taraak na def attention parce que lu yaxub jàmbur lu xaj lewet boo këfee bi yaxam mun la dan
kii maamam di géwél baayam di géwél tubaarkàlla ay mbokkam di géwél mu cosaanoo ci géwél boo ko fekkee ci géew bëgg koo bamax bëgg a jël place am day métti trop nag te yàgg nanu ko rafetal neew ma bu benn géer waayaan neew ndax géew ndax géer dong moo nekkul ko yàllawul waayaan géer képp waaye géwél bi law bi day waayaan géwél bi day waayaan tubaarkàlla ñeeñu bi day waayaan waaye lii problème bi yow mii géer nga xam da nga ñëw fekk ma taxaw ci sama géew géer nga dikk jël sa conco bii ni ma ko kunta ba tel wan ma ne carrément maa la dàq wax ba wër ma dee sama micro ni la nii booba toog naa ni pat waaye sama xol neexul nag ndax sama géer nga ma fekk nga ñëw ci sama morom géer puus ma ñëw taxaw ca place ba nan def attention wàññiw dara nag waaye am na géer ñoo xamante ni tubaarkàlla laf cat macha allah tubaarkàlla duñu géer dara nag géeru kese lañu géeru kese lañu sama géer ñu baax ñi nga xam ne tubaarkàlla ko ci mel ne ajaratu foota taalibi Serigne Saliou boobu tubaarkàlla ajaratu Fatma ay dara doomi nday Adja tubaarkàlla macha allah doomi nday Kumba groupe tubaarkàlla bokk nday googu ak groupe jàmm bàjjen mboose googu ku ñu xewle dooñu nu géer seen bopp wutaluñ seen bopp lu ma nekkuñ ca ak ñëpp nag ku ma képp kuy sama géer te di ma seetaan di nga xam ne may wax bëgguñu kenn xooluñu lenn taxawluñ sa boo waxee ñu ne xamuñ dara seen xarit dañu may bool ak ñoom may taxaw seen i géew parce que loolu moo jaadu nag waaye géer gu ci dem ba woyaan rek woyaanal waaye boo gëstoo séddal géwél ba du la wàññi dara bu leen ko jël nag di ko kët naan lii la wax ak laa la wax dama ne dama koo dund man damaa jàkkaloo géer mu coñco ma kontaa ba ma xas ma yàq ma keleme ci sama xewu géer nanu arrêté nanu ko rafetal teewunu benn géer wayaan teewunu benn géer ñaan parce que réew mi ni toll foofa am na géer gu dëpp ci nam mënta yelwaane mënta sàcc mënta def dara lu bon fi mu ko mën a mooy dikki ni ndokk la takk maskam dikki ni ndokkule man damay dem géer géew yoo xam damay dajee géer mu leer ne ma kii géer la day takk masque ñëw toog ma xàmmee ko bu baax waaye damay toog xàllal ko li jëntil ko ñu may ko su may ñibbisi bu dee géej waaye la jëm si man ko nañ ànd may indaale ko mu dem yóbbu si njabootam parce que njabootam a ko tax a jóg mais ki ci ëppal mooy ki taxaw ci géew leer na li yow lii géer gu ni set wecc nga taxaw tubaarkàlla nëbboo woo laqatuwoo mu jaral la xeex nag man kooku laay wax waaye ki toog takk maskam tey nii bàjjan nga ne yaa mun la man de damaa ñëw xam nga rek yaa ma gën a xam barke Serigne Bamba dinaa yëkkat la ma jox la te kenn du ko yëkk waaye ki ma fekk ma taxaw ci sama géewu géer mu leer yow géer nga kii ma taxawoon man géer la man géwelam laa nga dëkk bëgg maa puus nag ñëw taxaw nanu arrêté loolu yooyu baaxul ku koy def na nga ko bàyyi bu ko kenn taf nag di ko taf ci kenn bu ko kenn jël di ko jël ci kenn bu ko kenn jël di kole kenn bu ko jël di rif kenn ndax yéen a gën a tàpp coppi kole bu kenn coppi kole kenn bàjjana ko dund moo ko wax te ki ko def mi ngi koy xool nanu arrêté boo fekkete ni nekk ci géewam bàyyi ko mu ambiance ak géer bu paree tubaarkàlla waaye ñu fekk ma seen géer ba pare tubaarkàlla macha allah ni ma puusal géew bi dafa saf de ah il faut arrêter. Badiane Mbose sëy yëngatu na lool tas ki bëri na mais man dama fay gis bagage yoo xamante ne tey jii day tëye sëy gis naa fer ak ñi sama ginnaaw ñoomim seen a ngi sama ginnaaw ñoomim cuuraay bagage yu baax yi daal bëri na fi lool ñoomim gawe ñoomin mokk ñoomin gawe ñoomin ceeb ñoomin ndiir ñoomin aldanke 4 coin lépp a ngi fi tubaarkàlla gis nga ko ni ko gisee nii pompe yi tubaarkàlla macha allah lii nga gis nii lépp xeetu jàpp jigéen la xeetu jàpp jigéen tubaarkàlla lijjanti ko fer yi ci ginnaaw ser yi yëpp lee ko tax a jóg robu fanaanu ko ak dara yëpp a ngi fi tubaarkàlla ak secret yoo xamante ne tubaarkàlla ku ko yittewoo ku ne boo nee karar Badiane Mbose mu wax la ci biir lépp njariñ li nga xamante ne tubaarkàlla yaa ngi koy dund ak sa borom kër muy la leen di may jàmm la leen di may salaam lay def ci sëy waaw am na ñoo xamante ne tubaarkàlla macha allah dañuy ñàkk yëg seen bopp ci sëy boo dul yëg sa bopp am na loo xamante ne Badiane yor na ko da ngay yëg sa bopp am na ci yoo xam ne nag tubaarkàlla macha day tax yàgg sa borom kër ngeen bokk nday ak baay kenn du mën seen diggante dara tubaarkàlla macha allah kol crise yéen a koy raw macha allah tubaarkàlla ci jàppante ci téyante tubaarkàlla ci gën a juboo te du la def dara kenn du daal sa morom dara kenn du def sa morom leen lu gën a dobante gën a bëggante parce que man loolu laa fi toogee tubaarkàlla ndiir gii gis ku ne xam ne ndiir tubaarkàlla tibbal sa kuddu rek def sa ndox mu tàng jër tuuti jël sa meew def ba mu far tubaarkàlla def kaas sa jëkkër naan kaas ngeen naan kaas après matin boo xëy di nga woo Badiane ne ko la ma yëg. dégg loolu ndiir. waaw ceeb bii tey tubaarkàlla macha allah ak goyo bii boo jëlee ceeb bii jël sungufu neb-neb bi baxal sa ndox mu tàng ba mu tàng nga dim ni benn kudd sungufu neb-neb def ko ci kaas yaa xam fu la neex nga def ko fa jël ndox mu tàng mi sotti ci bàyyi ba mu ndox mi changé couleur
nga xent ko ba mu set nga jël ceeb bee jël benn caru ceeb wala ñaari ban caru ceeb def sa bidon 1 litre sotti ko sotti ca neb-neb ba jël ceeb ba sànni ca biir jëlal sa benn doomi xorom benn doomu xorom def ci biir bitel ba teg ba bitel ba sedd guy booy tëdd booy dem ba waaj a tëdd ak sa borom kor boo raxasoo sa ordinaire ba mu set te jigéen ñi raxasoo ordinaire moo gën ci loo gis. saabu ordinaire bii moo olof bii nañu koy jël di ko utiliser moo gën ci loo gis parce que loolu lu mu fekk sa biir ci la salte te na la ci dimbali su ko defee boo raxasoo ba set wecc màpp nag ba wow bidon boobu ngay jël ndànk dem def sa ñetti loxoy ndox yu fees këpp ko ca. waaw raxas ko ca tubaarkàlla ba mu sentir ne dugg nga yëg nga ko waa demal tëddi ba xam boo xëy doo bàjjen. ñàkk laa seet si jéego. ci li nga mën a dégg léegi laa wax ak yéen waaye day am na ñu bari ñoo xam dugg nañ ci ruq bi xam nañ bàjjen bu baax a baax parce que dafa nekk loo xamante ni ay jigéen lañu il est temps nit ñi comprendre ñun ci ban facette la ñu ne nag dëgg neexul. waaw man duma ko ni tapit dagg ko ci digg bi parce que da ngay sóoraale ñi lay seetaan te yàlla dafa dogal ni sax mëneewu ma foofu man Ngom lu ma ci wax def maa rëcc waaye boo ñëwee ba toog ci bërëb bii nii toog ci côté bii ndànk di nga yëg loo xam ne booy ñibbi tubaarkàlla boo ko utiliser yàlla dina la dimbali parce que jigéen ñi léegi bëri na ñoo xamante ni perte balance yomb na leen bëri na ñoo xamante ni tubaarkàlla parce que lekk yi ak dundin gi macha allah ndax jigéen boo nekkee da ngaa tuur ndox ba génn am na dernier tuur ndox boo xamante ni jigéen ñi bàyyi wuñ ci xel te boobu moo gën a xasaw saw comme nga tuur ndox ni ba pare raxasu rek dem génn boo koo defee dem toog boo toogaat di nga amaat beneen bu tàng buy génn boo toogul ba xaar darñeel bi dina am beneen bu tàng buy génn nag boo xefee tuuti day tege ci sa kaw silib bi nga sol maa ngi koy jégalu ci kàddu yi day tege ci silib bi nga sol silib boo ko sumee di nga gis day mel ni lu ñu teg segg ko ci dara mooy waral odeur boobu génn ci jigéen loolu darñeel boobu moo ko indi moo tax dañuy bàyyi xel ci jigéen ngay naan gowe di naan al dànqe day raxas si biir ba mu set di naan ceeb bi day raxas si biir ba mu set da ci baax gowe gii nga di ko baxal di ko naan di ruy sungufu gowe bi ngay ruy jiital sa ndox jël kuddu sunguf gowe def ci bàyyi ba mu ñor ba bàyyi nga jël sa sunguf laax ko ca boo ko defee dootoo ko defati day raxas si biir ba mu set wicc ba pare booy tuur ndox lépp xet ga day neex tubaarkàlla bu sa jëkkër jotee ci yow xolam bi day sedd parce que day odeur bu neex lay jàkkaar loolu mais jigéen nag bàyyi wuñu xel ci loolu bëriwuñu ci ñoo xamante ni dina naan lool dina comprendre parce que dernier tour ndox boobu bëri na jigéen ñu bëri loola leen di trompé waaw te lu duñ ko bàyyi xel da ngay gaawantu rek jóg rek patar rek jóg déedéet toogal parce que diir boobu day diire dernier ndox ba muy ñëw gaawut nakoon jigéen ñi bàyyi xel yow miy toog sax xam naa ne sa xel a ngi ci loolee noonu yaa ngi ko use dernier ba muy ñëw du gaaw mën ngaa tuur ndox ba pare foog ni pare nga ngay raxasu rek ndox muy ñëw da ngay raxasu di ko sentir muy dikk boobu moo war a dem ba jeex nag te bu dee ba jeex ba xam ne jeex na nga daal di jóg nag raxasu ba set daal di màpp ba wow daal di jël nag ndox lii ma la wax nii lenqali ko dem tëdd jàpp sa njàmm ko seet soo ko defulee boo tuuree ndox rek dem raxasu noonu rek dem tëdd bu sa jëkkër yeggee ci yow dernier loolooy génn dernier boobooy génn bu dee ku ñaaw njot wala ku ñaaw xalaat danaa yow foo jaaroon parce que ndox moom ci yow lay génne danaa lay fan nga jaaroon parce que góoru bëggul du jot ci jabaram rek fekk ko mu tooy xib comprendre nga léegi nag dara ñal tuur ndox boobu ko indi parce que da nga yàkkamtee tuuri ndox parce que jigéen booy dem di nekk sa borom kër war ngaa waaj war nga ko waaj ni ngay waaje solo di dem xew noonu nga ko war a waajee ni ngay makki yow ba jekk defaru ba jekk noonu nga ko war a waaje dem doo makki yow ci guddi gi nag ndax boo makki yow dara boo tëdd bu xëyee poudre lay doon waaye bu fekkee da ngaa ñuul def ñuul bu baax tubaarkàlla macha allah sangu sa saabu ordinaire ba set fomp ba wow couleur say bët fu ne ñaari toqi couleur laal fu ne tubaarkaaw laalal fu ne crayon noir maa wax lii de jël sa kor nopp yi tubaarkàlla fu ne nga rëdd ko différent bu neex te sedd guy dégg nga ma takk sa bopp bi ba benn karaw bu ko sanal bu fekkee doo teggi da ngay teg kar pirig ak parce que yooyu léegi tax amatul ndax nit ñi tegatuñ pirig léegi waaw defal sa tresse yu nooy yoo xam ne bu loxom bi duggee tubaarkàlla dañ ko cay seetaat day jago jeex nga tëdd tubaarkàlla jàpp sa njàmbur nag dëgg neexul nag fu mu teg loxom bi xam ne fii loxom jigéen la
nga saf jigéen daal. waaw mais tey da ngay jékki-jékki rek jóge fenn rek ñëw rek waaj rek ne nga déedéet waajalal sa darab na weex tal sa rido na weex tal tubaarkàlla sa njëganaay di xeeñ lu neex sa ruum sax bu dee karaw la bu mu ca pep na ko ménage karaw ko ba mu sedd guy nga wis ta eau de javel mu xeeñ nga maasale tubaarkàlla mu neex nga def sa gowe sulli boo tijjee néeg ba rek mu daanu ba bu jógee ni salaamaaleykum bu jógee feneen fu mu jëm du ko saf parce que day xam ne la ma bàyyi fee man moo ko am feneen fa ca des affaire bi méttiwul ak yeneen yu bëri yoo xam ne tubaarkàlla bu ñu koy wax feneen yu fanaan mi ngi noonu waaye en tout cas daal ku bëgg loo xamante ni tubaarkàlla bàjjen mboose nga bëgg sa xol bi neex sa xolub jëkkër neex ak lu la réere bëri na nag fi mu ne nii ñëpp jóg nañ tubaarkàlla daw dem ca secret de femme ba man damay toog ci TikTok ba yàgg léegi ay reeta damay jàpp da ngay xool benn genre Amina bu toog dajalay bitéelam ak i peram toog ba ma ko di nii nga koy defee def ko nii def ko naa génne ko nii def ko nii def ko nii ma toog nii rek di la seetaan waaye ku ci bëgg preuve bëgg lu leer nañ bëgg li bàjjan mboose mi wax ndax am na wala amul ñëwal jonkon nii toog wala ñu laaj ma waa bitim réew tubaarkàlla macha allah. escorte yi ma fi séen moom xam naa ne moom képp ku la seet si moom waxuma la wujj waaye danga koy séen rek doo ko am ñaareel bu fi ñëw aussi. xamal ne bii sax da cee raw. bii mokk la ñi ko miin xam nañu ko fari jub ma ca Italie tubaarkàlla macha allah xam nañu bii groupe bu jàmm bàjjen mboose xam nañu bii kii mokk mi ñi ko miin xam nañu bu baax mokk mi foofa rek laa yem ak yéen. mokk dañ koy escorte kenn du ko wane. mokk mi xam nañ ko bu baax tubaarkàlla laf cat macha allah ca la muy liggéey. mokk daal tax na ñuy maye billet màkka yi. te du gaañee kër gi amul problème deful dara tubaarkàlla macha allah te lépp lu ci ne luñ koy defar dañ koy lekk ci réew mi la bokk ci réew mi la ne fii la sosoo fii la naturel tubaarkàlla macha allah fii la ne ndax lema nga ca te lem dañ koy lekk foofa rek laa yem ci luñ koy lekk foofee laa yem te lem nu mu ne neex na ñëw leen. xale itam dañuy waxtaanee sa teint lan la xale yi di ko waxtaanee waa déggal loolu da ngay jug teint bi foog mu insister ci. xam nga teint bi ñu bari dan naan bàjjen li muy diwoo kenn jox ma gam ñu bari am fit ñoo may joxuñu ma ko man maa ko defal sama bopp man maa koy diwool sama bopp maa koy jaay maa koy diwoo à base de karité waaye dafa am sérum yu ci ne yoo xam ne tubaarkàlla boo ko jëndee boo ko diwoo balaa pot bee jeex di nga gis résultat man maa la wax loolu man balaa pot bee jeex di nga gis résultat boo xam ne tubaarkàlla bàjjen du la ndax te du la xeesal rocc wu la nii bàjjen def teint bii noonu la lay def raxas sa teint ba mu set ndax man ku ne xam na ni tubaarkàlla doxuma diw ko bu 300 sax bu ma ko diwoo woon léegi ma roccee ko weex ndax sama deret oyof moo mel noonu ba may xeesal jamono naan xeesal tubaarkàlla ku ma romb nga xam ne tubaarkàlla macha allah booba xeesal melut ni dama ko daan def ak nu ma neexee waaye tubaarkàlla bi ma ko bàyyee ba xam ne banaa ko damaa defar sama base bi nag tubaarkàlla mu am solo mais noonu bàjjen mboose du ko jaay 77 614 60 90 nga ñëw jege ko ndànk nga ñam benn bi rek balaa weer a dee balaa jeex nga gis la mu liggéey ak yow tubaarkàlla ci der bu rafet ci der bu nooy tubaarkàlla te du la déranger benn yoon amul benn loo xam ne yàq sa po la déedéet parce que man li may def man lépp lu ma ne ci sama bitig bii dama koy utiliser dund ko soog koo mën a jaay doomu aadama yi ndax bi ma koy jaay booba sa doom ji moo ma mag xale bu tuuti laa ma di ci yëngu di ci dox kon dafa yàgg du tey nañu ko wëri lii daal mooy secret bàjjen kay jaay ma gaam kenn jox ma produit kenn joxu ma dara man mii maay defaral sama bopp maay jaay sama bopp maa ko diw sama bopp mu la rax. te xale yi daw si leen. teew bàjjen mboose tarkaal la caramel la kenn xamul lan nga ko mën a tuddee mais waxtaan wi neex na lool émission bi neex na lool macha allah dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggoonteeg internet ci dañ fi dellu si waat ndax yow Bataaxal TV sa kër la. ndeysaan waaw Bataaxal TV moom sama kër la ndax borom kër ga tubaarkàlla sama lépp macha allah sama camara boobu maan bi sama doom la Amina ma koy nuyu di ko ziar di ko jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni tamitam beneen am natina njaxas yi may jaay gis naa ñu koy jël ñëpp di jaay ci TikTok bi terew ma leen ngeen jaay. teru ma leen jaay mais dee leen def jasneer original parce que man bàjjen jasneer laay def léeg-léeg nit jënd njaxasam ñëw toog daal ne bàjjen man di ci yoon man ne ko man jaayuma la ko de ndax man li may jaay tubaarkàlla ña ma jaayoon ba ndëgëri ñu ngi ciy sol di fóot di sol tubaarkàlla amul benn changé parce que damaa xam li may jaay ay at maa ngi koy jaay yàgg na tubaarkàlla ba ma juddoo ba ndëgëri ci loolu laa ne nanu koy rafetal fii ma toog nii mbaarum sëñ Fall mii ma toog sëñ Fallu Mbakke mii nga toog nga xam ne tarkal la moom macha allah moo koy jaay sëñ Abdou Karim Mbakke borom Makalimal Axlaa moo koy jënd bàyyi sëriñ Gala Sindini macha allah maami Karim mu ndaw maami sëñ Mourou nañu ko rafetal kuy jaayati ak lu mën a doon lu mën a xew bu la nee jas neer na neel déedéet
bu dee jasneer la nga ne waaw bu dee nangam nga parce que day yàq suñu liggéey waaw day yàq suñu liggéey mi ngi noonu yàlla na yàlla defal ñu jàmm doole ñu sutura defal ñu tawfeex ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad iñaanu ma nag encore soxoruma itam parce que attan na nit dafa soxor moom ni ma soxoruma mais dafa am ñoo xam day ñëw jënd fenn dikk ne bàjjen yaa ma jaayoon li nga ne jasneer du jasneer man la déet du man parce que xame naa lu ma jaay lu ma jaayut mais dama bëri kalaame boobu mi ngi noonu dañ koy jaay ci TikTok bi waaw maa ngi koy jaay ndax gis nañ bàjjen mi ngi koy jaay maa ngi koy jaay sama liggéey la man su ma ko laay fee toog fii day jar su ma ko laay fu day jar ndax dama jaay ma ko pour jaay événement man mooy sama métier lii ngay mooy sama métier kon nit ñi nañu bàyyi xel ci nit ki métier ak lu njaayum événement du benn njaayum événement da nga gis lu jaay rek nga daw jënd ko dem jaay ko déedéet man jaayum ay jaayu événement nañu jàpp yàlla defal jàmm doole ñu sutura defal ñu tawfeex di kontaanal bu baax nag di leen béggewaat bu wér di ñaanalaat tubaarkàlla jéego yu ngeen fi dox lépp yàlla na ko yàlla def muy yiw ci barke Seydouna Mohamed émission boo leen mës a def rek bii yàlla ci gën a am loolu kawe seen jot ci barke Seydouna Mohamed sallallahu alayhi wa sallam